auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkem borom Tuubaa mbokk jullit ni mbokki taalibe yi ñu fas yéenee jàng xasiida ak wolofal goo xam ne ndonga lu ñu naan Ahmadul Moxtaar Sey alalu xasiida yi moo ko def jëmale ko ci jaalibatul maraaxib bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha li cheikh alqadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka ya muinu wa bika nastain muxtaaru say jugatina tey xamle ci bismihi ak hamdulaa di tàmbale muxtaaru say jugatina tey xamle ci bismihi ak hamdulaa di tàmbale sant sëriñ Tuubaa mu man maa taalif te ay waxam kawelu dee fi taalif ma xamle fi jaalibatal maraaxibi fi aajilin ka aajilin lirraaxibi ahmaduna alqadimi moo ko taalif daa juura jas la ko waye mooy aarif juróomi téeméer la yu teg fanweeru ci ay bayit am na ñeneen ñu seeru bay wax ne mook li mu burusul ñoo tolloo am na ñu ëppal booba lim fañ dajaloo ci way sasin la ko sëriñ bi taalif moo gën a siiw taarix balaa jal aarif nawaytu min zalaami xidmatan tasur mushafaan bihi kufiitu maasur wa alihi wa sahbihi shumuusi yaa baaqiyan xamaani rumuusi laalaan na ko gànnaar itam bam koy jox ndawal sëriñ ba balla faali jang ma dox ba mu ñëwee njaarim itam yokku na ca ab tarjuman ngir aafiya ma farlu ca saadatan barakatan wa aafiya ma nga ca tarjuman ja ngir sëñ aafiya salaatuna ala nabi mooy jubloom maa salaamihi gu tax ñuy làqu koom julli ya neex ca biir xasiida gi itam am nañu naan afdalu la ci abalimam urjuuzatan abidatan lillahi maal kitaabi wa rasulillahi rajas la waw day jaamu yàlla faw ànd ak téere borom bi dan ne coow daam daf ne abu jubloom ci téere bi mooy xidmal yonent bi lu fees bëtam ya tey te yéene naa at mi ma ne ab liggéey boo xam ne day bégal yonen tey bañ a géey liggéey bu koy fegal aya ki coona ci barke yonnen bi mi doon kogu raw na هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من زلام خدمة تصر مشفعا به كفيت ما عصر قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني صدمة سرين بدل وحنا يا كارنا ci téere bi doon xaadimam boobu yéeg na tey jariñ it ku bëgg a làq ay njariñ ci barke yonnen bi mi gën kuñ fi jariñ bur yàlla def na téere bi am barke tey fekk mbugal ci bis bu set fun jekke sammaytuha jaalibatal maraaxibi fii aajilin ka aajilin lirraaxibi sammaytuha jaalibatal maraaxibi fii aajilin ka aajilin lirraaxibi sa tarjumaan ju njëkk ja la ñaanal kuy jàng téere bi lu rëy lun foogul barkek texe ak jàmm fiik foofa nu jëm ñaan na ko koy jàng di am ko fum fi jëm ñaan na boroomam di jariñ kuy soppu jaalibatal maraaxibi tey toppu ku tax ba nit am ko na làq ay njariñ ku jël mbiram wékku ko ca nay am njariñ nee na itam araf wu ne ci téere bi mbégtam yonen bi la ngëbaan naa téere bi nee na itam araf wu ne ci téere bi mbégtem yonen bi la ngëbaan naa téere bi wajal xurufa zan nidaami sarmada busharatan azimatan li ahmada jaalibatul maraaqibi day tarbiya day tarqiya murid bu ngoy mu yóbbu la dafay jubal murid mu aw ca yoon wa dalay defar donte duggoog ko xalwa képp ku koy jàng borom mooy yar la di la xamal yoonam wa gën tey yor la wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara ku koy taqoo maqaamam gaay yu baax ya danga ko am ba noppi raw ca gaaya qad quttali bil alifil maqfi naylal maqaamaatil ulaa bi tey mboolem maqaama ya ngërëm yi yépp mi ngi ci biir maraaqibi nan sopp ngërëm lu rëy loola tawoon ña soobu mi ngi mu dëxëñ ci téere bi nan soobu
wa alihi wa sahbihi wal taj'ali zan nazma akbar ridan yanja'ili wa salliman fil ali wa sahbi ma'a wa fi tawali fil maqamati ma'a ku koy durus mu lay soril fookat yi di la andil xéewali ak njariñ yi boo koy durus mboolem jëf yi yu baax yi mel ne yaa ngi koy amal ci kër yi boo koy durus mboolem jëf yi yu baax yi mel ne yaa ngi koy amal ci kër yi dalay faral bàkkaar itam di la setal di def ci yow barke te lay gën a sutal mboolem yu baax yu mag yi ak yooya nu xam xasiida gi moo leen kawe gën a la xam xasiida gi wecc na koor guñ nangu wecc na tam mboolem yu baax yañ nangu waj'al qilaami wa midaadi lil ilah wa li rasuli junnatan an kulli lah waj'al kitaabati kal a'maali as-saalihaati liyaqudu aamaali waj'al li wajhika al-kariimi qatti barakatan lil wizri zaata hatti waj'al bi jaahil Mustafa huruufi min adamil buruuri wal ma'ruufi waj'al bihi nazmiya fawqa as-sawmi wa ghayrihi min maani'aati al-lawmi sëriñ bi daa ñaanal ko koy jàng lu rëy dinaa fi wax ay njariñam ci biiri way képp ku koy jàng borom jéggal ko te tàggatal ko xoli ñoom ñuy sam ko ku koy durus dàqal ko it saytaane muy jublu buur di doon mbégum awtaani ku koy durus jox ko la doon ak tànnam yow yàlla buur ba muy saxal ak bëggam kuy jàng ko nanga ko may ay xéewal wala mu koy bind na am lool jeexul képp ku ko mokkal itam defal ko mboolem la muy mébét wala mu am ko num mën a def ba am ko ngir yonen bi may ko mébét yi muy mbégum yonen bi sippil ko ay bàkkaar mu doon kuy gën a set tey gën a sut kuy jàng ko nay gën a mat ku koy durus jéggal ko bépp jamono te nooyalal ko xoli ñoñ waa jamono wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u zan nizama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma takhtaru lahu ladayka innaka al-mukhtaru wa hutta ma alayhi min zunubi ya mali an bi jayi zanubi wa hab liman yaqra'u aw yaktubu khayral muna ya man atanni kutubu wa hab liman hafizahu aw hasala bi ayyi wajhin bin nabi amala ku koy durus may ko itam lam bëgg soob ko sa yoon wa gën mu am lam bëgg képp ku koy jàng ku dul ko jàng nay ñee ko faw muy sawar ci jàng wajlub liman yaqra'uhu xayra murad wasluku ya rabbal wara xayra marad wahab liman yaqra'uhu ma yaghbitu bihi siwaahu ya jamilan yunsitu xasiida gi dafay jubal murid yi moo yokku pëstéef bis bu set saa gaay yi sunu borom yëkkati na téereem bi teg ko ca kaw dafay bégal yonen bi nangu na ko tàppe na ko sa jëf ya sahabatul rasuli ak seen fas ya nee na borom yëkkati na saa way wi ca kaw li kaw mayan na ma ngir way wi ñaanal na ci sahaaba yeeg yonen yi ñaanal na ci malaaka yeeg jullit yi ñaanal na ci sahaaba yeeg yonen yi ñaanal na ci malaaka yeeg jullit yi làq na ci mbootam yu rëy ci biiram dëxën na ci lun mënta xam ci dundam daan na digal taalibe yi mokkal ko te koy wéral di ko teri muy gis ko képp ku daa mokkal itam maraaxi bi daan na la jox mbubbam nga sol ngir buur bi warlu na it nangu ku mokkal téere bi saa buñ ko yooree ci mpaxam fa buur bi firnde kewek téere bi doy na sëkk bam ko defee sa géej ga ngir lam dëgg ne yàlla buur boo ko nangoo ne del si ci man keroog nee nañ la toppaliise bu tudd Muusaa far ko jox sun mbër ma tooyul farul aref ya leer fa mbër ma mu xam ne lépp nangu na muy sant yàlla borom mi tax mu doon ab jant ba mu nexee gànnaar itam sëñ Balla yónnee fa ay safi gëléem ak ndaw la sëriñ bi woolu ndaw la far jébbal ko jaalibatul maraqi bi mu tee ko daan ne ko boo demee nga jox ko Balla mu jàng ko tawattu ko ngir yàlla ñamay yabal fi moom itam ñuy jokku ku ñëw na ko ko sax te lépp yi mokku ñamay yabal fi moom itam ñuy jokku ku ñëw na ko ko sax te lépp yi mokku ba mu jugee di dem sëriñ bi woo ko mu dal di ñëw mu wax ko ngir xamal ko dooley xasiida gi mu yor nim tollu dal ne ko fii ba faa nga jëm foo tollu sëg yoo fi romb kuñ fa doon mbugal ci xal baa muy laneen danañ ko bax di ko bégal sëg yoo fi romb kuñ fa doon mbugal ci xal baa muy laneen danañ ko bax di ko bégal bu fa ku mel ne yow ku baax awaatagul ba romb armeel ye wutal fa muy jëwal ba ndaw la ne joseet ba jox ko Balla mu fob ko wattu ko di santa
santat yàlla digal ko dongaam yekkaneen ku jokku ku wattu ko mu wàcce la doo ñukku am na ku ñëw ci moom ne ko dama bëggoon defaru lool sëriñ bi wan ko woowa yoon ne ko demal sa balla faali kooku maa ko defar dem fa faral taqoo ko sëriñ bi ne jaalibatul maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaqibi ku koy durus faw mu am wilaaya daan ne ndaxam xam ngeen lu dig wilaaya mooy loo def mu dal di neex yàlla borom ku koy durus faw nga raw fa say morom am ne bisit mu dal di woo sëñ Hamzatu ak yenn mag di leen xamal ay ni'matu wax leen ne ndaw lu ngeen fi am mu dal di të jox leen ko yéen jaalibatu di ko kosa du ngeen ca am lu dul la ngeen bëggoon fa moom bu ngeen ñëwee mu def ko ci amul morom du ngeen ca am lu dul la ngeen bëggoon fa moom bu ngeen ñëwee mu def ko ci amul morom wax nañu ne kër gu mu neex buñ fa tuxul poon ku fa faatu dem jinaan ñu koy bégal néeg bu mu neex ku xool ko xool ca néew ba ñu baal ko ngir jëmmi borom ak téere bi néeg bu mu neex ku xool ko xool ca néew ba ñu baal ko ngir jëmmi borom ak téere ba nee na ko faatu bàyyi fi jaalibatu ak mandexe duñ ko xisaab bi ni'matu am na ko mas di laaj fa kër imam ba aw turu yàlla Abdu Qaadir Kang ba mu jox ko am maraqi bi far wax ko jëmma ngi nii moo gënu tur taqoo ko durus ko day waral ngaraw samaas gi taqoo ko day waral ngaraw ci rang gi durus ko day dolli mbég ak teraanga di la fegal ayib yi ak ay saaga durus ko day dolli mbég ak teraanga di la fegal ayib yi ak ay saaga sëriñ bi moom ñaanal na ci saxaaba yi ñaanal na ci jullit yi ak yonent yi واغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل خير مدمنة واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تعصمهم من زلمة واغفر لكل محسن ومحسنة مغفرة لهم تخود الحسنة دروس مراخب ورال سامسجي di xencu yoon wëgën di toog ci kër gi durus maraaxiba waral murid yi di yokku pëstéef bis bu set ci kër yi day yokku leer di yokku diine tey jubal ku koy taxoo da koy defar di ko xamal xasiida gi tax na ba nun fowatunu defatunu lenn lu bon baaxal nanu xasiida gi tax na ba nun fowatunu defatunu lenn lu bon baaxal nanu jaalibatoo waral ñu sopp sëñ baa di ko bindal ci bis bu set ngir buur baa jaalibatoo tarbiyanu sun kër yi moonu magal def ni murit ci gox yi dëgmal xadiimal Mustafa ci xol yi xasiida gi moo mën ci fuuf ci kër yi xasiida gi day taxa sopp Bamba day taxa am ak taalibe fa sëñ baa day yokku yitte day waral ngay gën a gaaw ci jëf lu baax ngay mujj raw kuy jéem a naaw day yokku yitte day waral ngay gën a gaaw ci jëf lu baax ngay mujj raw kuy jéem a naaw mbóot ya ca ne ëpp nanu wallaahi ay njariñam nëbbu na ko kuy laahi muslu na seytaane ci biir xasiida gi dóor na ko bal te nee na wooy fi kër gi seytaane fi mu ne daa torox ngir téere bi day daw di yuuxu fun fi jàngee téere bi dàq na ko kuréel bu bon bam àndal du jëm ci ay réewum araf yee ko lëjël wa bi shaqaawatu ridi seytaana li gayri ma malaktuhu awtaana yasuuquhu muayisan minni alxafiz wa laysa yanxooni bi kaydin aw lafiz def na ci mbooti basmala ak fatiha def na ca mbooti hawqala ma azbala wansur alayna barakatil basmala wal tughnina an qazwatin bi azbala wansur alayna barakatil fatiha waj'al dilaana li azbin matiha sëriñ bi tam tudd na ca yenn mayam dinu xamal ne faw moom du am morom sunu borom barkel na mboolem yëngoom akugu dalam may na ko tey jii mépp koom waliya barik fi jamii alharakat wasakanaati waj'alanha barakat waliyakun fi lharakati sarmada wasakanaati wa hayaati yahmada nee sun borom defal na ko ay mbindam di yaatal dënn képp kuy wut xam-xam nee sun borom jox na ko mboolem may yi def na ko muy tànneef ci gaayu xam yi nee sun borom da koy ndamoo fa gaaya moo koy fegal pexe yi ak caay-caay ya nee sun borom leeral na léppam fawu def na ko muy mbégtam ku baax ne coowu nee nay waxam mooy ngën gi wax fa buur bi ay taalifam dañuy bégal kay buur bi mboolem téere yépp itam buur yàlla def na ko fi mu ne ci mbindam xad jalla mboolem téere yépp itam buur yàlla def na ko fi mu ne ci mbindam xad jalla lépp lu baax mi ngi ci mbindi sëñ bi lépp lu yiw mi ngi ci téere yi sëñ bi jaalibatu teral na ma yëg naa ko gind na ma wan na ma yoon xam naa ko tax na ma toog di
sant tey góorgóorlu ci jaamu yàlla tey taxoo wakkirlu tax na ba may xencu lu baax ci gox yi tax na ma jub ñu may royaat ci kër yi tax na ma farlu tey duruus ci bis bu set tey mën a way di fuglu daam tey gën a set man sant naa sama sëriñ ak sant tax na ma jàppaat téere bii tey fent yow mi duruus xasiida gi del fuglu Cheikhul Xadim ci jàng gi tey jublu jàng ko ngir di cay liggéeyal Bamba ak wun ngërëm xasiida yi ñooy Bamba boo koy duruus toogal te jublu xibla ànd ak wegu jàppul te xeeñ lu neex la duruus ko it guddee ca gën ci ab barab bul dog ko boo ko tàmbalee fa sa barab saa boo amee sëriñ bu mat bu lay xamal dee ko ci laaj ndigal mu doon lu lay matal di ko duruus ci lim yi takku loola amul benn wàññeen itam fa yàlla bu ko soruu gi attanee tawfiix la bare bi itam mën na di seet ngir illa taxoo ko rek ngir yàlla tey góorgóorlu doyloo sëriñ Tuuba ànd ak wakkirlu yal na nu sax ci téere bii bay jenn waay yal na nu am ci téere bii lu jombi gaay ku koy duruus yal na nga am ay xéewal ci bis bu settee gën a doon kuñ war maal ku koy duruus yàlla nang ci làq ay mbóot yu xel dajul bu ëllëgee deesu la fóot ku koy duruus yàlla na nga am luy tax nga toog tey gën a sës ci say xunaa tey gën a yéeg ku koy duruus yàlla na nga am ak gudd fan te làq wér gu lay manal ngay gën a tan man maa ngi woo muriidi tey ngir sëñ bi ñu maase ngooy xasiida yi ngir buur bi xasiida yi ñooy alxuraan ñooy sëñ bi xasiida yi ñoo yore mbooti sëñ bi ñoo ñuy fegal ñoo ñuy xëccal sun yiw yi ñoo ñuy bégal ci bis bu set ci kër yi ñoo ñuy teral ñoo tax ñu soobu yoon wa ñoo gën a gaaw ku dul sëriñ sa yoon wa xasiida yi ñooy mbooti ahmadal xadim lëm nañu mbóot lëm nañ lu rëy ci ay sorom murit bu bëgg a dem ci sëñ Tuubaana nee ko taxol xasiida yi ndax gaaw naa murit bu bëgg a dem ci sëñ Tuubaana nee ko taxol xasiida yi ndax gaaw naa man sant naa daam ahmadu mooy kenn yàllaa ko def amul morom ci fenn raw na rawaale mooy mbégum tànnee fi jiitu na ñépp moo teral sun gaay yi moo wuutu yàlla fii fi nun moo nii xamal bëggug borom bi moo ñu man moo matale moo wuutu yàlla fii fi nun mooy xamle bëggug borom bi moo ñu man moo matale alhamdulillahi ala alqasaidi alhamdulillahi ala alxasaidi man maa ngi sant sab sëriñ alxaaji yàlla na ko sëñ defal xadaa alxaaji sëñ Hamzatum sëriñ Suwaybu bu yàgg fi di teete ndaw yi ci mbindum ki jiitu fi Seex Muntaxa yàgg fi lool bay àggale naal yi mu naal ñuy fekk fii tey terele alhamdulillahi ndegem matal naa saa yéene tey ci way wi man àggal naa xamle maraaqiba taxoon ma jublu bayi di ngir samab sëriñ bi fuglu yal naa ci làq may yu rëy yun foogul làqaale mbooti téere bii tey àggal yal naa ci am lu xel dëjul ci barke yal naa saxoo jàng ko man ba tekki way wi ma way yal na ci sëñ Tuuba dugal booti mi ndem mu dem fu neex tani bégal yal nay bégal bur yàlla ak yonen ba fuñ ko fi jànge baa ñu xool ca bët ba yal na xasiida yépp maa say sant ci sama way wi may bégaat tey sant yal nañu maa say seet si ma saa kër gi ànd ak maraqi bi di sàmm kër gi yal na nu doon lu may fegal nëx-nëxi tamay fegal caay-caay yi fay saa bor yi yal naa ci làq ay ngërëm yuy julli ba sama sët yi may taxoo di julli yal naa ci làq ay ngërëm yuy jolli ba sama sët yi may taxoo di julli man fu ma tee maraqi bi yal naa am lu xel dejul ci wi ak ngën gi ngërëm man sant naa xasiida yépp tee naa ci ñoom bu wér bis naka tey man dogu naa fa sa duruus xasiida yi tey sellal ci bis bu set tey gën a doon kuy àggal man lu ma ñaan yal naa ko am ngir sëñ bi barkeb xasiida yi di mbootum sëñ bi amina ya rabbi bi haqqi wajhika ya waahidan laysa يرام شبكا آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرام شبكا آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرام شبكا maa ngi ñaan xasida gi di gën gaa mag gi mbégtem Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaar lahu tey gën gaa mag gi ab liggéeyam bu mu nangu yàlla ma ci defal ak nangu gu yëm mboolem mbindeef yëpp akuk jagle ci xasida yi yëpp alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf borom Touba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addiye borom Touba